أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaar di ñaan yàlla mu defal leen jàmm mu defal ñu ko ci barke alquranul karim. ñu dellu jéggulu ci guddee gi nga xam ne yéex nañ ko def leeral gi ñu leen war a defal ak it démb bi nga xam ne xëy na barki démb leeru luñu woon benn waxtaan wu jëm ci wàllu asraar wala leneen. yaakaar naa ne alxames bi ak ajjuma boobu dafa fekkoon ñu nekkoon ci àll bi naam sax loolu moom jarul ñu leen koy wax waaye pour rek xanaa li tax indiwuñ vidéo bi. waaye ala kulli xaalin tey moom jàpp naa ne dañuy indi loo xam ne sonal na ñu bari te ñu bari dañ la koy laaj. dina baax rek nga jox leen ci wenn yoon woo xam ne dinañ ko mën a jariñoo te muy yoon wér woo xam ne soo ko vérifié du ñàkk dinga ko gis feneen parce que xam-xam bu wéree rek mën naa am boo koy wër lu mu gàtt-gàtt boo ko gisee ci kenn di mën naa am di nga ko gisaat ci keneen même bu fekkee ci ñaar rek nga koy gis. loolu nag moom dafay dellu ci wàllu cat ndax ñi ëpp ci nit ñi bokk na ci li ñuy jàmbat yaram bu ko xam ne dafay diis wala fit wi du toog naturellement luñ leen di tudd moo dafay bari wa ilaa sax ñoo xam ne yaram bi day tàng lu bari ak yeneen xeet yu bari daal yoo xam ne am na ci yoo xam ne ci cat lay juddoo wala yoo xam ne ci rab lay juddoo. ñaaree nag bu mu ci doon bu dee buy juddoo ci cat wala muy juddoo ci rab am na ay yeen yoo xam ne mën nga ci jàppandeegum di ko defal sa bopp ba ngay egg ci sëriñ wala yu demee noonu incha allahu taala bu sobe yàlla. loolu nag tey dañuy jël xam nga lu bari booy jàng alxuraan wala ngay gëstu asraar sax mën naa am doo ko seetlu. tey boo xoolee lu mel ni ayatul kursi 17 mim moo ci nekk. tey am na ñoo xam ne ak xasiday alxuraan yi xawma xasiday Sëriñ Tuubaa yi am na ci yoo xam ne dañ koy composé ak ayatul kursi parce que même bayit yi nekk ci xasida boobu moom moo tolloog mim yi nekk ci ayatul kursi. waaye bi ma bëgg a indi du xasida bi tey mais jëmmi ayatul kursi 17 mim yi ci nekk ak beneen saaru alquranul karim boo xam ne 17 aaya la. xam naa doo ko seetlu waaye buñ la ko waxee rek boo ko xoolee da ngay gis ne noonu la demee. dañ wax ne nag nit su ko cat sonalee wala rab comme ni ma ko waxee nii mën na jëfandikoo ayatul kursi yi waaye saa yu koy bind day ubbi miim yi soo ibbi nag miim ubbi bi day féete kaw mooy bu ne allahu laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum miim googu mu ibbi ko daal di ciy dugal nag was samaa'i wa taariq ci miim gu njëkk gi hayyul qayyum laa taaxuduhu sinatun wala nawmun miima ngi noonu mu dugal ci wa ma adraka ma taariq. c'est-à-dire daal bu bind ayatul kursi yu dafay def miim bu mu jot mu ibbi ko bu ibbee miim yëpp ba noppi nag miim gu nekk mu dugal ci benn aaya ci was samaa'i wa taariq. tey boo jëlee sa kaamil alxuraan du ñàkk am nga ko soo ko amul kaamil mën nga ko télécharger ci xëy na internet bi wala yu demee noonu da ngay gis ne wa samaa'i wa taariq moom moo nekk surat numéro 86. donc boo xoolee 17 aaya lay amee 17 aaya yooyu wax naa la mooy tolloog 17 miimu ayatul kursi donc miim boo ibbi rek dugal ci benn aaya ba 17 aaya yi nekk ci was samaa'i wa taariq mooy jeex mooy surut taariq. bu ko defee nag nga def ko noonu ba mot juróom-ñaari kayit lay doon. bu ko defee nag bis bu nekk balaa ngay tëdd nga sangoo benn ba mot juróom-ñaari fan. loolu day ci cosaan la maanaam fa ñu ko jëlee nee nañ bokk na ci li nga xam ne moo gën a wér ci lu mën a dimbali nit ki ci cat rawatina bu dee ndaw luy jóg wala lu koy dimbali ci rab. loolu lu baax la kon nañu ko xame noonu incha allahu taala. kon ci wàllu googu ñi am foofu bu sobe yàlla di ñaan yàlla mu def jàmm ci barke alquranul karim.
leneen li ci topp te xëy na moom xam naa am jotewut ak dara ci wàllu googu, xëy na lu ma nit laajoon la, mais man yooyu duma ci lu may wax lu bari duma ci faral di ñëw, ndax man duma critiquer kenn parce que damay jàpp ne rek xëy na mën naa am ñëpp ma gën, moo tax duma attardé wu ci yenn yi. ba fekk moom dafa ma doon wax daal comme sëriñ ñi ni ñu occupé wàllu internet bu ku nekk di wax loo xam ne après koo gis danga koy xeeb. Donc loolu moom man nit bu nekk daal man li ma mën a xam rek te mën la ko wax, xëy na yow mi may déglu, mooy nit li ñoo tuddee sax si am mooy personnalité am moo gën lu mu mën a am, lu mu mën a am ci àdduna rek. alal ji lu mu bari personnalité am bu ko ñàkkee rek amatul dara. Ndax nit mën na bari alal comme sëriñ am xaalis bu bari, mais saa yu toogee ci mbooloo wala saa yu dox day sëgg, wala bu tëddee di nelaw, bi gën a danger mooy du am conscience tranquille. même bu ko nit ñi waxul dara, saa yu tëddee guddi conscience am daf koy yedd naan ko yow démb da nga doon fen, xam nga ne ba ngay wax. donc lu mel noonu nag ko donc da ngay am limite ci li nga wax. même boo sóoraale waaye nag jàpp naa ne comme internet bi ci dugg surtout bu njëkk ba nga xam ne mën nga wax dara mais boo deewee rek internet ci jamono yi ko lu ci dugg waxuma yow say doom seeni doom seeni doom bu ñëwee dañ ci te bu leen fàtte ni bu ñu nettali histoire maanaam comme leen la joor bu si mabba wala sax nga jaar ci côté beneen bi ñoom suñ tubaab ñeneen am na koo xam ne comme maamam jaaroon ak ñoom bu bëgg ñu nettali moo tax du sawar ñu nettali histoire dara bi ñu parce que mën naa am maamam waroon na benn bi ñu mën nga wax ne maamam waroon na lam joor par exemple maamam am na lu mu wax ne ci wala maamam am na lu mu wax ne ak bàyyi te doxalin woowu mën naa am alali àdduna wala lenn jaay ngoram. donc kon ci toll ci ndaw tamit doon sëriñ bi war na sóoraale loolu. donc ñun njabootam dinañ toll foo xam ne mën nañu bañ a xajati ci population bi parce que xam nañu seen waajur def nañ ci lu ne weng comme ni koy wax ci internet liñ ci wax maanaam loo ci wax rek ci lay des. mais nag bu fekkee nit bu yor xam-xam bu yëpp donc génn ci internet di def démonstration bi ñoo ci wax xam-xam te di yem rek ci xam-xam yi. donc ku mel noonu moom warul muy hésité wala muy ragal wala ñu noonu dafa war a fier ci loolu. ndax dañ yóbboo ñeneen ñi jàngi droit, ñeneen ñi yóbbu leen ñu jàngi médecine, ñeneen ñi yóbbu leen ñu jàngi leneen ba ñu génn toog ci télé bi toog ci moom ñu yóbboon daara mu jàngi loolu. donc su paree war na fier pour di ko wax na ko ki nga xam ne daf ci dugg di tàppale waru ko tee moom mu continuer di dund li muy dund parce que xam ne li muy def dëgg la. te it conseil bi ci ëpp doole wala confiance bi ci ëpp doole wala wóolute bi ci ëpp doole mooy bi nga def sa bopp. mooy bu la kenn gëmul tamit yow sëriñ te mu wóor leen li ngay wax dëgg la te nga gëm sa bopp rek, donc loolu alhamdulilah. mais nag bu fekkee ki nga xam ne naturellement moom dafa dugg rek ñu après